الله أكبر الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد. Moki ñu leen ñu di leen ñaar mi leen dara fi ci Mel TV di fassiyene andata yi ci nafle yi nga xamne mom lañ baaxo di amal ci wéru ko bi nafle ñentelu guddu bi day nekk day def ñenti rakka rakka bu ci nekk nga jàng xadiha ben yoon kul ya ayyuhal kafir ñett yoon ñu bantu wat ko day nekk ñenti rakka rakka bu ci nekk nga jàng ci fadiha ben yoon kul ya ayyuhal kafir ñett yoon nafle bobu nak am lay ngeene lu am solo yu ci aaju boko defé di len bindal tiyabay jooni jaamu yalla manam tiyabay jooni ni jaamu yalla tiyabay nga xamne mom lañ wara am dañ la ko bindal def na la djegal say bakkar bala nga jole fi nga xamne mom ko doon julli kon mbokk yi am na solo ñi ñaan yalla mu nawu suñ ko nawu suñu jaamu yalla bi jaay sayyidina wa la na muhammad allahu akbar allah